ñaar fukki waxtu ak ben toftal na ñeen fukki simi li ci studio télévision al muhabitun mbokk yi dalena jamm ci tu xibaar yi ñu do rek ak li ci gëna fass langu politique gu rew wop Mauritanie jamono yi ñu ngi ci waxtaan go xamantene ni dañ ko jaglé la benno gaskan mi wante tweet waxtané parti politique yi nek ci bi rew mi ndaw gi ñu denk kaddu nguur gi Mokhtar Wuldahi yëkëti ci ay kaddu yo xamantene ni xamlé né jamono yi lepp dina téggu fu mu wara téggu ci ginaaw lolé mbokk yi ubité bëss go xamantene ni dañ ko jaglél waxtané walu njang bi fi ci bi rew wop Mauritanie ci téwa yu pay sendi ka ki ndaw yi nga xamantene ni dañuy liggéey ci daara yi nek ci rew Mauritanie a benen djataay itimit mi djataay gi duggal copar ci bi rew fu Mauritanie institution financière bu arab ngi bëgg duggal ci projet go xamantene ni dañ ko jaglél duggal ndox ci yenn gox yi nek ci bi rew Mauritanie amuy ci kifa ab dem ma ci yenn gox yi bok ci fleuve bu Sénégal mbokk yi jàngeen jëf ci teewlu xibaar yi naka lañ ko junjé won ci bopp xibaar yi fi ci biir réew mi nak ñu ngi fi waxtané jamono yi dem tukki nemeku go xamantene ni sunu jowrey ngi ñu denk lepp lu jëm ci walu bitim réew Ismaïl Oul Cheikh Ahmed amal la nak tukki nemeku ci Arabie Saoudite fofé nak ci Riyad mu yëkëti fa nak message go xamantene ni mi ngi bayé ko ci njitum réew mi Mohamed Cheikhoul Qazwani tek ko ci yoxo nak ki di prince héritier saoudien Mohamed Ben Salman amu fessel nak ci bir gogulé bataxal nga xamantene ni njitum rew mi tek nako ci loxo jow reng bi ñu denk lepp lu jëm ci walu bi tim rew muy nak bataxal gi ñu jaklel nak waxtane digënté ñaari rew yi wante itimit waxtane ci dego yi nga xamantene ni a joto nañ ka deggal ci digënté ñaari jow reng yi ñu denk lepp lu jëm ci walu copar muy bo Arabie Saoudite ak bu rew pour Mauritanie sunu jow reng gu ñu denk lepp lu jëm ci walu bitim rew wi tamit waxtana ak jow reng gu ñu denk lepp lu jëm ci walu copar bu rew Arabie Saoudite digënté ñaari rew wi wante yi tamit waxtane lepp lo xamantene ni jaglel nañ ko dego ñu jottono deugal ci digënté ñaari rew yi wante itimit waxtane itimit digënté ñaari rew yi li neen jëmele kanam wante itimit walu kom kom go xamantene ni bokku na ci yeen dossier yi nga xamantene ni rew Mauritanie daf ci and ak rew Arabie Saoudite mbokk yi bëss na ko tay ci palais des congrès palais à des conférences bu Nouakchott fi nak nañu wamalé ubité activité bëss gu ñu jéglél waxtané li jëm ci walu njang mi ci téwa yu pay mbolo yo xamantene ni ci bi réew mi nañu bayé ko ñi joggé ci secteur walu njang mi ñen ci ñom itimit joggé ci yenen secteur ngir nak ñu mëna waxtané walu njang réew Mauritanie ap ko ci diroup jurom ñaari fan yo xamantene ni jaglél lañ ko li jëm ci walu sotolanté xalaat wante itimit waxtane lepp lo xamantene ni dina mëna tax yobbu kanam li di njang mi ci bi réew Mauritanie mbokk yi naka nañ ko ubbe won xibaar yi ca bopp ba sunu ndaw gu ñu denk kaddu nguur gi Mokhtar Wuldahi moom fessel na ci biir pay kaddu xamle nak ne réew Mauritanie jamono yi nak waxtaan yi nga xamantene ne ñu ngi koy yamal fi ci biir réew mi jaglel ko dialogue national bi du yëkëti benn fitna te sax gisu ci benn yoon loo xamantene ne dina mën a yëngal ci nak parti politique yi bokk ci kujje gi mu xamle nak ci biir pay kàddoom ne jamono yi daf di waxtaan gi ñu teg ci kaw charte goo xamantene ne am moom la réew pour Mauritanie nangu ci kàddu yi nga xamantene ne sunu jëw ring di tamit ndaw gi ñu dénk kàddu nguuru réew Mauritanie Mokhtar Wuldahi yëkëti kàddu yu ñu mel
ci chaîne bu réwup France ñu dippé ko France 24 mu fassal yi tamit ci bir pay kaddom nak né jamono yi ñi ngi waxtané lu bëri rawatina ci anam yi nga xamantene ni mom nañu naxa jëfé fi ci bir réwup Mauritanie ci lu jëm ci walu politique lolé nak tax ñu wo parti politique yi bokku ci kujji gi ak ñu bokku ci nguur gi ngir ñu mëna and waxtané réwup Mauritanie wante yi tamit tek ci kanam li askan mi yité wo apne meku go xamantene ci nasran patrouille nagn koy wowe nagn do namal la ci geejup rewup Mauritania fofé nak ñu gis né ci yena gox goxati nek fi ci bir rew mi japp nañu pelim goudis ci ay dawlaqu yo xamantene ay daño bëggoon dugg ci fi ci bir rew mi ñu japp né nak tek né loxo ci kaddu yi nga xamantene ni bankasu taskatu xibaar gu rew Mauritanie bi ñu dippé agence de presse mauritanienne fessel na ci biir pay kaddu ci bu mu sukkandiko ci kaddu ben ndawup gendarmerie nationale mu xamle nak ne ñoñi seenep bëgg bëgg mo do nonu dugg ci ci Nouakchott ñu amal nak luñu mel tek neen loxo wante itimit jamono yi ñi nga xamantene ni ñom ño doon dimbalé ñoo ñi ci tukki gogé nga xamantene né jaaxul yoon dañ ñen jël tek neen ci loxo am kërug jori ngi ñu dippé ci nasral ministère public ak kërug jori ngi ñu denk lépp lu jëm ci walu économique denk koy timit walu promotion secteur productif ko ké di wuyo ci Ousmane Mamadou Kane fessel na ci biir pay kaddu ne jamono yi nak ne arewup Mauritanie jotna tek yo xolim gu tolok ci ñetti témèr ak fuk ak juroom ñaari million dollars ci financement gi nga xamantene ne dañ ko jaklel walu ndox mu neex mi ci yenn gox goxati nek ci biir rewup Mauritanie ñu nax ka doré ci kifa ba dem ci yeneene pa gox yi nga xamantene ne ño nek ci biir rewma sunu jore nga gi ñu denk lepp lu jëm ci walu nak comme denk ko itimit walu prod walu promotion secteur productif fessel na ci biir pay kaddom bëss na ko altiné nak né ak par yoy lé mi ngi joggé ci fonds de développement arabe ak ci fonds de développement arabe ñu ragné né lool ci aduna wërëngël kep ñom ñoo jël ko par googlé tek ko ci yoxo rewup Mauritanie ngir nak ñu mëna dolel projet gi ñu jaklel dugal ndox mu neex ci biir rewup Mauritanie rawatina ci gox ko xati gëna soxé ñi lekkalo ci ak banque islamique bu développement jowre ngi ñu denk lepp lu jëm ci walum ndox mi denk ko itimit walup ciet cietal di nak wuyo ci turu Mohamed Al Hassan fessel na ci biir pay kaddu nak ne rewup Mauritanie jamono yi mi ngi and ak lekkalo go xamantene ne ci ay partenaire yu yëngu ci lu jëm ci walu kom kom wante yi tamit ñu naxa amal projet yu bëré bëré yo xamantene ne dañ ko jaglel askan mi ci biir gogle taxaway neena itimit bi ci gëna fess bok na ci projet bi ñu dippé af tout ci Saheli wante yi tamit projet yenen yo xamantene ne toftal nañ ko ci ginaaw gogle projet ñu jaglel ko gox goxati gëna soré ci biir rewup Mauritanie ngir nak mëna dolel askan yi fa yéwo wante yi tamit gëna mën neen dimbalé ci jafé jafé yi nga xamantene ne ñu koy dundu ngir nak fajj seeni pay aajo ubité nak waxtaan gu ñu mel bokkon na ci li ñu ubbi woon muy nak yété ci lu jëm ci walup ressources yi nga xamantene ne japp nañu ne lu jappandal la ngir nak ñu mëna nak doxal projet bi ñu jaglel ndox mu neex ndax ka doré ci kifa wante yi tamit mu xamlé ci biir pay kaddom ne projet Google nga xamantene ne dañ ko jaglel yi tamit ndox mu neex momulem joggé ci kifa dina dem ba lehseba wante yi tamit dina egg ci gidimaha ak yeneenep gox yi nga xamantene ne soré wuñu lool fleuve bu Sénégal tek ci sax ci gourey itamit fofé ndox mi dina fa jaar
Mbokk yi dañuy descendé na ci sunu jowré ngi ñu dénk lépp lu jëm ci walu ndox mi fësal na ci biir pay kaddu né ni nak jamono yi ñom ñi ngi and ak ki ay ndaw yi nga xamantene né ñi ngi gëna dolel réwup Mauritanie ci lu jëm ci walu nak ndox mu neex mi egg ci gox ko xaat yu gëna soré ci nak kaddu yi nga xamantene né ki jité agu gulé andimal xamlé nak né bokkon na ci seeni pay yité ñu dëggal projet mi ñu jaglél walum ndox mu neex mi fi ci biir réwup Mauritanie wante yi tamit waxtane lu ñu mel bokkon na ci li gëna tax ñu sabab jotaay gi ñu mel ndawup fonds kowetché pour développement économique réwup arabi fessel na nak tamit ci biir pay kaddom ni seeni blokolo ak banque islamique de développement ak fonds OPEP ay tamit ak fonds bu Abu Dhabi bokkon na ci li neen gëna yitté wo ngir ñu mëna taxaw tém ci nak comme comme réwup afriki wante tamit dougal ndox mu neex ci gox go xat yi gëna soré ci biir réew mi. Mbokk yi parti UPR di parti nguur gi uyu nañu kaddu yi nga xamantene ne dañ ko jaglel ci seen walup déclaration ñu xamle itamit ne jamono yi ci biir réewup Mauritanie ali ci bëre nak ñu ngi koy jaglel waxtaan gi nga xamantene ne ñu ngi koy waxtaan ci biir parti politique yi nekk ci réew mi muy ñu fété wo ci nguur gi ak ñu fété wo ci nak parti bokk ci kujji gi ñu xamle nak ne jamono yi ñom ñu ngi gis li jëm ci walu lu jaaxul yoon ak lu teunk waxtaan gi nga xamantene ne ñu ngi ko doon nak amal waccay bi seen digënté nguur gi parti politique yi bokk ci nak kujji gi am metitlu yenn taxaway ak yenn anam ñi nga xamantene ne ci seen gis gis dañoo japp ne nak fi ci biir réew mi du lu ñu jaaxel yoon até sax ñom ci seeni biir ñu ngi metti lu bu baaxa baax nguru préwup Mauritanie a ci doxalen gi nga xamantene ni am mi ngi koy yamal ci waxtaan gi ñu dippé dialogue national am bokk yi bëss nako demb sunu équipe nationale junior yi ñom nak am nañu pa ndam ci seeni kanamu pa ñi nga xamantene ni ñom ñoy seen ib natango di doomu réwup Algérie ñu amal nak ñaari bal ci ben ginaaw giñ doon amal seen ib ñettelu match go xamantene ne dañ ko jaglel champion d'Afrique go xamantene ne junior yi nañ ko jaglel ci Tunisie nak nañ doon amal jongante gogule nga xamantene ne ci seen ib digënté ak doomu réwup Algérie ay la doon am mbokk yi ginaaw loolu itamit ca fédération football bu réewup Mauritanie nañuy tëjee xibaar yi foofe nak gis nañu ne jamono yi nak fédération football bu réewup Mauritanie amal lañu fësal seen ip mayo yi nga xamantene ne yooye mayo la suñu murabitun yu magi nara di sol bu ñuy yamal seen ip jannook ci coupe arabe FIFA go xamantene ne ca Qatar la nañ koy yamalé fofé nak suñu fédération de football fessel limu mayo yi nga xamantene ni fofé nak mom lañ fa nara sol muy mayo yo xamantene ni ci conférence de presse guñu amal fessel nañu ne loko yi nak bok ci fédération mauritanienne de football ci capitale bi fi mingi fi ci jamono yi ñu xamlé nak ne am nañu po limu tolok ci juromi mayo yo xamantene ne suñu murabituni am mom nañi narasol ngir nak bokku ci bobule a jongante mbokk jangé jëf ci téwlu xibaar yi añu fatene li gënonu fa ci xibaar ñu fi jotta faram faccé langu politique gu réwup Mauritanie jamono yi ñu ngi ci waxtaan go xamantene ni dañ ko jaglel benno gaskan mi wante tamit waxtane parti politique yi nekk ci biir réew mi ndaw gi ñu dénk kaddu nguur gi Mokhtar Wuldahi yëkkati ci ay kaddu yo xamantene ni xam na ne jamono yi lepp dina teggu fu mu wara teggu ci ginaaw lolé mbokk yi ubité bëss go xamantene ni dañ ko jaglel waxtane walu njang bi fi ci biir réewup Mauritanie ci téwa yu pay syndicat
ki ndaw yi nga xamantene ni dañuy liggéey ci daara yi nek ci réew Mauritanie a benen ib jotaay itimit mi jotaay gi duggal Kopa ci bi réew bu Mauritanie institution financière bu arab ngi bëgg duggal ci projet go xamantene ni dañ ko jaglél duggal ndox ci yenn gox yi nek ci bi réew Mauritanie amuy ci kifa ab dem ci yenn gox yi bok ci fleuve bu Sénégal mbokk yi jàngeen jëf ci teewlu xibaar yi mën ngeen woyal di sétane xibaar yi suñu page Facebook nu fanaan ak jàmm.